ma tàmbalee nuyu ñiy déglu ci seetaan Quotidien TV ci suñu sénégalaiserie yi maanaam suñu mënin ay bés bi bii paa nag il le surnommé déjà Serigne Goundou maanaam daal premier ministre bi moom li mu doon mel ni kuy ñàkkal kersa président moom tàmbale na bu mu taxawee ci biir mbooloo ne moom sax Serigne Goundou laa koy wooye ay bés bi nag maanaam dibéer bii di ñëw dimanche 17 novembre ci lay sénégalais yi di dem voter ku ne xam fan la réew mi fu mu jëm ma profitoo ci nag ñaan sénégalais yi ak koo mënti voteel ak koo mënti faral fexeel daal ba soo xëyee dem sànni sa carte ñibbi sa kër bañ fa xuloo bañ fa xeex bañ fa tegante dënn déglu résultat yi jàmmane ñooy altine xëy dem liggéeyi loolu daal laa bëggoon wax sénégalais yi balaa ñuy tàmbali li fi am nag mooy campagne bi jot na fi xumb dóorante nañ fi attaqué nañ fi ay caravane ak yooyu ba man daal waa Pastef dañu mujj porter plainte Anta Babacar Ngom Anta Babacar Ngom nag mu ngi ñuy bëgg a jaaxal moom xamoon naa ne moom bi mu nekkee xale ci présidentielle ba daal nettali nañ ne moom bi mu nekkee xale yeew la doon àndal xam nga kooku kon fu ñuy nattee fit war na ko weesu nee na daal yeew la doon àndal bi mu nekkee xale te ragal naa ne daal fii mu nekk nii góor gu ko ci moytul dina la duma yoo xam ne bref daal Anta Babacar Ngom daal moom moo yëngal waa Pastef ba ñu porté ko plainte mu des Barthélémy Dias tam fan yii moo ko Ousmane Sonko ñu ngi tegante dënn Barthélémy Dias nag bi fi Ousmane Sonko amee ay tolof 2021 bi ñuy tàmbali affaire Adji Sarr bi ak kii biñ koy waaj a àtte ci affaire Mame Mbaye Niang bi Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko dañu mel ni li ma nga kaani ci biir puuj paaj ñoom ñaar daal foo leen fekk ñooy ànd naan dañuy taal dëkk bi xeex xuloo saaga ak yooyu Barthélémy Dias sax nee na moom bi coow li tàmbalee Ousmane Sonko dafa ñëw këram di jooy naan waaw ñoom waa Macky Sall yi benn bokk yaakaar dañu bëgg a taal sama kër nee na daal mu ne ko doomu ndey toogal fii dara du la fi dal man maa ngi fii dinañ la jàppale nee na sax am na yu ma ko jàngal li ma ko jàngal nag moom du ma ci sore léegi nag comme ñoom ñoo doon ànd di xeex di yëngal dëkk bi di jaay doole naan nañu taal ak nañu kii bi ñu demee ba teqali ko parce que ci wàllu yeewi askan wi boobu Barthélémy Dias sori na ci Ousmane Sonko ba nga xam ne bi ñuy naan dañu soxla ku ñuy investir ci mairie yi Ndakaaru bi Khalifa Sall ci boppam moom Soham Wardini moo ko gënaloon Ousmane Sonko boobu mu ngi ci diggi ndëndëm parce que boobu génn na ci présidentielle bi 2019 ak 15% topp ci Idrissa Seck rëkk ba pare jamono jooju fekk na Idrissa Seck dem fekk ñoom Macky Sall donc moom pratiquement moo doon le chef de l'opposition moom moo imposé Barthélémy Dias te kii moom la ñuy def investir ko maire Ndakaaru moom Ousmane Sonko ci boppam daal di ne moom Ziguinchor la jëm loolu nag ci man ni ma ko jàngatee erreur la boo xam ne ba léegi waa Pastef ñu ngi koy fay ndaxte Ndakaaru ci biir Sénégal su dee yow da ngay politique dem ba nekk chef de l'opposition nga xam ne saa yoo wootee ñu wuy si la saa yoo ne voté leen ma ñu tontu ñu voté la Ndakaaru kenn du ko mayee ndaxte gannaaw poste président de la République maire Ndakaaru xëy na moo ëpp a gëdd ci Sénégal ndaxte yow képp kuy ñëw ci àddina bi su président taxawee yow war nga mën a taxaw ndaxte yaa yor caabi Sénégal yaa yor caabi Ndakaaru ba pare budget bi ak ni ñu lay gisee ni ngay fesee ci àddina bi maire Ndakaaru mooy loo xam ne politiquement su dee mën nga ko jël ba pare nga maye ko
loolu moom jumte bu rëy la boo xam ne ba keroog ngay bàyyi politique di nga ko fay. Parti socialiste bi nga xam ne moom jamono Abdou Diouf 1984 daf fi am benn journal bu tudd Liberté boo xam ne moom moo fi njëkk a génne sondage boobu élection 83 yi dañ jeexoon Abdou Diouf gagné ak presque 80%. Liberté def sondage boo xam ne day wane ne Ablaye Wade biir région de Dakar surtout la ville moom mooy majoritaire alors que fraude du parti socialiste yi leneen la ñu wane. coow loolu moo tax sax ba ñu tere sondage année yooyu 80 ba léegi sondage politique foog naa temps yee daal lañ ko commencé ndaw mais dañ ko fi tere woon ndax affaire boobu. parce que parti socialiste xamoon na ne mairie Ndakaaru ku ko jox opposant dalay xoj te suñ ko joxoon Ablaye Wade jamono yooyu élection 88 benn voyage lay def Abdou Diouf parce que day am doole am gëdd ci réew mi ak bitim réew. erreur boobu la Ousmane Sonko def te moom la ñuy fay nii ba nga xam ne tey jamono ji ñu toll Barthélemy Diaz mooy adversaire politique am bi gën a fés surtout que ñoom ñaar ñoo bokk ni ñuy defee ñoom ñaar tegante dënn jaayante doole wax xaaxaar mooy seen kii. léegi nag wax ji dafa mujj dem ba jéggi dayoo ba Ousmane Sonko ne moom léegi nag gannaaw ñoom ñu ngi leen di attaqué xeex ak yooyu te kenn àtteewu leen moom nag fi mu nekk nii nee na ministre de l'intérieur ak ministre de la justice ak état bi ci boppam maanaam daf ko tuddul rek waaye président de la république lay waxal ndaxte ministère yooyu li ñuy woowee ministère de souveraineté muy justice di intérieur soo ci boolee défense ak affaires étrangères mooy ñi nga xam ne président moo ko yellool moom premier ministre yoonam nekku ci. léegi nag Ousmane Sonko ne état bi dafa fay parce que ñu ngi leen di dóor di leen saaga di leen attaqué te kenn àttewu leen loolu mooy damay xeexi ndax kenn du àtte ca la ñu jëlee waa kër Barthélemy Diaz yi fekk leen Ndar daal di leen yóbbu désarmé leen yóbbu leen ci kaso ba. li ci gën a yéeme nag mooy premier ministre boo xam ne dafay taxaw ne dañuy xeexi àddina bi yëpp day dar gémmiñam ndaxte loolu kenn mësu ko dégg. premier ministre cëram du woote xeex moo tax agence de presse yi ay Voix de l'Amérique ak ay yooyu yëpp dañ ko mujj bind mu tas ci àddina bi. loolu jaaxal na nit ñi ba nga xam ne xawma ndax ñoo ànd wala ànduñu waaye fan yi FMI nga xam ne moom mooy jàppale Sénégal ci koom-koomam di ko jox xaalis ak yooyu nee nañ daal nañu aj li ñu naroon def yëpp ba mois de juin. ndaxte gannaaw Ousmane Sonko daf fi génn ne ñoom chiffres yi mooy li ñu waxoon ci koom-koom bi yëpp dara du ci dëgg dañ koo nëbb falsifié kook yooyu ñoom daal dañuy bàyyi ba Cour des comptes certifié maanaam daal dëggal chiffres yi ñuy joxe ñuy doog a waxaat ak Sénégal ñu ne déet ni waay Union européenne yi nga xam ne ñoom ci wàllu napp gi ñoom ñoo doon ànd ak Sénégal ñoom ñoo ne daal dañuy aj seen liggéey ak Sénégal ndaxte ni ñuy nappee te waroon ko tere maanaam daal yenn jën yeeg yenn kii dañ ko war a sàmm ba nga xam ne géej gi du ñàkk jën nee na Sénégal daal defu ci fulla donc ñoom bàyyi nañu liggéey beeg Sénégal dimanche bi seen ay bateau dootuñu mën a napp ci biir Sénégal loolu nag gëm naa ne du coow lii rek dafa mel ni léegi gouvernement Sénégal bi waa àddina bi dañu am neneen niñ koy xoolee ndaxte premier ministre bi su jógee taxaw ne moom dëkk bi li ñuy wane ci àddina bi du dëgg ñun dañu am administration boo xam ne sañ na waraate sañ na bind loo xam ne amul ak yooyu àddina bi dañuy tàmbalee xool nag ay yeneen bët léegi nag xam naa ne àddina bi ñu ngi naan waa mais Sénégal lan moo ko daal ba nga xam ne fii mu nekk nii dañu mel ni ñu doyee di tontu boobu nag dafa mel ni Amadou Ba daf ñu ci indi leeral
ndaxte li mu joteek Macky Sall ba léegi ñu ngi ci doon werante naan ñoom est-ce que jote nañu ak jotewuñu ndax kii kenn tuddutul sax sa morom moom ci boppam moo ne fan yi bi ñuy campagne présidentielle dafa ne moom su faloo suñ ci tegee téeméeri fan balaa téeméeri fan yi jeex affaire Ousmane Sonko bi danañ ko àtte su ko nit ñi fàttalikoo boobu fekk na Ousmane Sonko ñu jàpp ko def ko ci kaso bi ci ay affaire wu dafa doon woote xeex ak daaneel nguur géeg yooyu Amadou Ba ne moom suñ ko falee dans les 100 jours dina fexe ba ñu àtte dossier Ousmane Sonko parce que mënuñu toog bàyyi nit ñi ci kaso kenn xamul lan la def kenn xamul lan nee na dafa pare loolu rek toog tuuti Macky Sall woo ko ne ko yow ndeke soo faloo Ousmane Sonko nga naa def premier ministre. loolu nag su dee Macky Sall daf ko ñaawee njort du guléet ndaxte yàgg nañ ko ne Amadou Ba mi moom moo ngem ba Pastef ñoom Ousmane Sonko mais dafay nëbbatu moom xam nga moom moo doon kilifa ñoom Ousmane Sonko ministère des finances ñu ne déet ni waaye keroog bu Ousmane Sonko di ñaani ñaareel bi Anna Diamanka Amadou Ba moo ko ñaanalil donc déjà Macky Sall xam naa ñaawoon na njort ci Amadou Ba li ko yokk nag mooy keroog ba Ousmane Sonko di xataraayu ci affaire u syndicat Macky Sall ne da koy dàq ñëpp ne kii nañ ko dàq Amadou Ba ne Macky Sall kii bul ko dàq da nga koy affecté feneen maanaam ñaar ngay def mbaat nga da nga koy pini rek maanaam da nga koy daan bu yem wala nga jël ko yóbbu ko ci région yi ba fàtte ko fa mais soo ko dàqee xol yi dañuy sot da ngay dem ba ñëpp kay jàppale Macky Sall ne du ci dal ca la ñu dàqee Ousmane Sonko ca la nag tàmbalee dugg ci politique bi ba jamono ji léegi nag bi élection 2019 yi jeexee boobu kii Amadou Ba il était ministre des finances xam nga ministère des finances da lay jox gëdd boo xam ne sooy politique parce que da ngay nekk ci dëkk bi ba pare nag nit ñi xam nga suñu ne kii mooy séddale teraanga yi dañ lay dar bi ñu paree ci loolu Macky Sall dafa njëkk a jël Amadou Ba yóbbu ko affaire étrangère nag suñ la fa yóbboo bu yóbboo nga bàyyi politique parce que dootoo sax nekk ci dëkk bi mu paree ci loolu daf ko génnee ci gouvernement bi mujj gi daal ñu bëri ay kilifa ñoo ci mujj wax naan ko déet yow da nga ci ñaaw njort rek mais Amadou Ba sequl ak waa Pastef dara ba daal Macky Sall dugalaat ko def ko premier ministre xam naa nag mais ba tey bi mu koy def candidat wóoluwu ko torop keroog nag bi mu déggee loolu xam naa ne nag ci la fitam rëcc ndaxte benn moom déjà xam naa ne candidature bi mu ne moom du ko présenté xam naa naqari na ko mais bi mu ci boolee loolu ñu ne ko Karim Wade dañu bloqué dossier am Ousmane Sonko mu ngi ci kaso bi mu bëgg a reporter élection yi ñu ne ko du fi dal ak yooyu xam naa nag ci la yëpp jaxasoo ci biir bopp bi maanaam ci la moom ne kon Amadou Ba soo moytul mii daf ma nar a wor daal di ànd ak ñoom Ousmane Sonko te kon sama kaw lañ jëm xam naa nag ci la dogalee loolu jiitu ko ci daal di def loi d'amnistie ne ñoom Amadou Ba ñoo doon jéem a guerre conseil constitutionnel jaxase carte gi fexe ba ñuy génn jàppale leen ci kaw jàppale leen ci suuf ba ñu falu xam naa nag fii mu toll nii nag moom lay werante léegi nag li ciy des mooy Macky Sall ak ñoom Ousmane Sonko lii ñëpp di laam-laame protocole du Cap Manuel ñëpp a ngi koy tudd waaye dafa mel ni ñi ko gis bariwuñu léegi nag àtte boobu xam naa ne moom lay 17 novembre bii di àtte kan moo tooñ moromam loolu moom électeurs yi ñoo ko nar a wax 17 novembre su jotee dinañu xam ku ci nekk nag nga toll Ousmane Sonko comme moom Pastef la demee boppam dina xam
Amadou Ba bi nga xam ne moom ak ñi desoon benn bokk yaakaar ñoom ñoo ànd def seen coalition Macky Sall bi nga xam ne moom dafa mujj longoog njabootu Ablaye Wade bi maanaam waa ñoom PDS ñoom réew mi ñoom Pape Diop ak yooyu dina xam fan la toll. Barthélemy Diaz bi nga xam ne moom ak ñoom Ousmane Sonko ñoo defoon Yewwi Askan Wi ba am lu am solo assemblée nationale léegi nag moom mooy demal boppam ak ñoom Pape Djibril Fall ñoom Bougane Gueye Dany ak yooyu ñoom tam dinañu natt seen bopp. moo tax élection bii di ñëw ku ci nekk suñ ci jógee di nga xam nag ngay wax ak sa morom foofu laay teg waxtaan bi ba semaine prochaine.